Ousmane Dieng. waaw électé des quartiers Touba Ndamatou 5. loolu dara gisuñ ko ci. dara gisuñ ko ci. mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa bokkat Touba Ndamatou 5 li dal tabla bay mbeng jëm si suuf ba ci jëm ca kaw ñoom ñëpp suñu bokk la suñuy dëkkandoo lañ te ni ñu digg affaire bi da koo demewut ma bëggoon ñu am dal dal goo xam ne daal maanaam dañu xam ne ceeb bi awtur lañ ci dégg rek waaye ki nga xam ne mooy sama kilifa di si naam sëñ Muxtaar Ñang mi nga xam ne moom mooy chef de quartier bi moom quartier bi dama ci liggéey loo maag ñeneen ak ñeneen ñun daal na nga xam ne ñun benn fepp ceeb boo xam ne gis nañ ko ñu ne lii fi la jëm si wala bis boo xam ne sax danañ ñu ko jox sax gisaguñu ko kon nag bu fekkee ni ñu dañoo tëb ceeb am ca 30 ba ñoom ñëpp ñu daw di ñu akk si boo tëddee bala ngaa nelaw nit ne la jox ma sama ceeb ba ana foo toll ana bindoon nga ma jëm ci kër gi nangam mbind mi ñu bindloo woon nag bañ bind ko moom moo ñu gën a jaxaseeg suñu bokk ndax koo xam ne bindoon nga ma yaa ma bindoon mbind moo nag yu bi arrêté ba noppi mënuñoo fexe ba gis ci kenn ku ñu mën a wax dara ndax lu ñu lay wax bind nañ la arrêté nañ la bind nañ la te da ngay xam ne ceeb bi la bind te ñun bi ñu toog ñu la woon ne ceeb bi lay bind dañoo changé suñu quartier rek xanaa loolu am na nag benn fépp ceeb boo xam ne gis nañ ko xamaguñ ko ñun ñu waa Ndamatou 5 gii de xanaa ñu dégg ko rek xam ne nañ toog ci muñ bu ñu gisee fépp ceeb bu ne bi ko mënee gis bu ñu mënee xar sax kenn ko ne mos ci wala ñu xool waxtaan ba ñenn ñi ba ci ko ñenn ñi sax moom lañu ko def waaye daal fu ne nii dañu xam ne daal ñun ceeb bi jaxase nañoo suñuy bokk jaxase nañoo suñuy dëkkandoo jaxase nañoo suñuy xarit jaxase nañoo suñuy am di jàmm coow laa ngi mel ni mu la ko xàtti te ñun Ndamatou 5 gii de ak yeneen quartier ndax du quartier yii rek du quartier bii dong ndax su ma waxee wax quartier bi dong day mel ni quartier bi dong la waaye Touba daa ab ceeb fi ñëwut ceeb fi ñëwut li ñu sonal it rek mooy ceeb bi nga xam ne dañ ko doon joxe 30 bi xamu ko mën a joxe ceeb boobu nag moo dugg ci suñu quartier bi 30 bii guddi couleur 30 boobu ceeb bi ñu fi doon joxe ci ñaari fan yi démb ak bërki démb ñaari fan yooyu nag ceeb bi doon joxe foofu dafa am ci ñi nekk suñu quartier bi ñoo xam ne jël nañ ak ceeb jógee ko indi ko xamuñ na seen i tappalee xamuñ seen i kii waaye jaaruñu ko ci mbind jaaruñu ko ci ñun tam joxe gi jógewoo ci ñun nit nag bu fekkee da ngaa am fa tey connaissance di joxe ceeb nga dem fa ñu fexe ma may la wala ñu def ay tappale ba dugal la loolu yaa ko xam waaye ñun suñu quartier bii kenn ko ci xam ne kii jaarale la ceeb ci ñun mu ñëw amul ndax ñun duñ jënd ceeb di ko jox nit ñi waaye ceeb bi ñu wax ne daal dañ ñu koy jox daal moom kenn joxuñu ko kenn joxuñu gisuñu ci dara kon nag ñun ñu ngi toog bu ñu joxee benn saako ñu def benn saako ba ñu joxee ceeb ab Abdoulaye Kabe bi ñu ko joxee juróom-ñaari saako la ñuy jox quartier bi yëpp junniy kër ak lu topp ñu fukki junni nit ak lu topp ñu jox ñu benn juróom-ñaari saako ceeb loolu xam nga kenn xamul noo koy def dama ko tas def ko dama ko tas ci ndigalal sama kilifa dañ ko tas def ko juróom fanweeri nit ak juróomi nit yi na ma joxe ab saako ñu séddoo kenn ku ne am fukki kilo mu jeex tàkk ñu fanweeri nit ak juróom-ñaari saako yooyu dugg ta waañ ñu ko doon taxawut ak fépp guy bu ci ndax ñun xëy na yàlla xam ne dañuy dem sax damaa dem sax ceeb boobu damaa dem ba sax ba jëlaat ceeb sama kër boo xam ne sama gone ko jënd mu jël ceeb natt gi wax ni yoo xam ne damaa xamul ma leen di def naan dikk ceeb ba ceeb kon nag léegi nañu dal ñun ceeb bi jaxase nañoo suñu bokk jaxase nañu suñu dëkk jaxase nañu chef de village yi jaxase nañoo chef de quartier yi ñëpp jaxasoo nañ Touba ab ceeb moo fi nekkul Touba ab ceeb moo fi tekkul joxuñu ceeb xàll bi foo dem ñaari saako dañuy dem ba desal xàll bi yëpp li ma ci xam fi ma ciy dem ak fi ma ciy dégg dañuy joxe ba desal ñun sax dañoo xeeb ñun ñu waa Touba daal ñun dañoo xeeb sax par man benn yoon ndax lii moom ñàkkoon ko jël sax gut ndax coono yi ci nekk kon nag loolu laa amoon ci li ma ci wax maa ngi jégalu bu baax nag dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa dëkkat ñi nga xam ne ñoom dañoo maay seen jawri ñu teg ma ci seen kanam si jul Muxtaar teg ma ci seen kanam ma ànd ak ñoom di liggéey maa ngi sant baax a baax di leen dalloo di leen xamal ne it lii fi nekk kat noonu mu la ko waxee rek moo fi am dara du ci dañ ñu ngi gis du jub ceeb